ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax ma ko sànq rek bi ñuy réunion ñi ngi werante naan ndax yow assemblée bi Abdoulaye Wade tasoon 2001 ci nga bokkoon fekkoon na nga nekk député wala dañoo tas nga ñëw. déedéet dañoo tas ma ñëw. ah d'accord ok waaw léegi nag boobu rek moo nekkoon premier tas kon bii mooy deuxième tas bi Diomaye def léegi sànq. waaw ci histoire politique du Sénégal. waaw ci histoire politique. yaakaar naa su ma juumul bi yoon lañ le président Fallou def assemblée nationale xanaa wuti bi rek mooy président Abdoulaye Wade moom jot naa dëkk ñi nga xam ne ñooy ay adversaire am yu tar pendant 26 ans. ñu yor majorité assemblée nationale mu nekk ak ñoom diirub ñu fal ko ba ñuy voté constitution bi nga xam ne moo ko may sañ-sañ par référendum foofu damay jàpp sax ne Abdoulaye tasul Sénégalais yi ñoo tas te maanaam ñoo tas assemblée bi parce que Sénégalais yi ñoo ko may ne ko mën ngaa tas assemblée bi loolu ci référendum la. kon lan lañu mën a jàpp ne mooy différence bi ak bi ni à part référendum beeg décret bi kii jël surtout en matière de gouvernance surtout. xam nga dafa am en droit constitutionnel ak dans la gestion des affaires publiques dans les démocraties avancées principe bu souveraineté populaire boo xam ne dafa nekk ce qu'on appelle le pouvoir constituant bi nga xam ne mooy originel mooy le peuple moom mooy décider te man nii laa bëgg a taxawee nii laa bëgg ñu doxalee ma nii laa bëgg ñu joot ne réew mi mu am beneen sañ-sañ boo xam ne moom la ñu wax pouvoir constituant dérivé loolu assemblée nationale ñoo ko am te lii nga xam ne moom la président Diomaye jël décret la ko jëlee maanaam li ñuy wax pouvoir réglementaire boo xam ne pouvoir discrétionnaire la amul benn lu koy gàllankoor lu dul limite yi nga xam ne dañ ko fixé ci constitution mooy que assemblée bi kenn mënu ko tas ñaari at yi njëkk ci législature bi kon boo bëgg a méngalee sañ-sañu benn nit muy président de la république xam ne heure bu ko neexee mu def. justement fi ma doon laajee sax mooy que ne. comparaison bàyyil ma terminer ko après nga poser question bi. waaw da nga ma laaj da nga may différence bi ma ne la bëgg a comparer ak maintenant pouvoir bi nga xam ne ci askanu Sénégal yëpp ñoom ñoo ko moom ñoom ñooy dem woote ni ñoom nii la ñu bëgg foofu la différence su ñaari tas yi amee. waaw. waaw fi ma doon laajee ndax parce que contexte yi bokkul Abdoulaye Wade yaa ngi koy rappelé sànq jotoon na dund ak député yi ba ñu am lu ñu ko nanguloon mais fii nii daanaka amul woon dara loo xamante ne député yi nangul nañ ko régime bi fi nekk léegi en terme de en matière de gouvernance boo ko comparé ak loolu du fait loolu c'est pas des faits loolu perception la ndax les faits sont constants président Abdoulaye Wade bi ñeent nangul bi moom moo ko dox moom moo créé ay passerelles de discussion avec ñi nga xam ne ñoo nekk desoon ci régime bi di waxtaan ak ñoom wax leen ne leen nañu ànd gouverner Sénégal mën a am budget après bu ñu paree ñu dem élection bu fekkee Sénégal yi d'accord nañu ñu tas assemblée bi ñu def ko ci conditions yi lañu liggéey ak majorité parlementaire collaboration boobu moo war entre les deux pouvoirs fii boo ko seetee assemblée nationale depuis bi ñu falee gouvernement bees bi ak président bees bi mosoo dégg assemblée nationale mu yëkkati hostilité jëmale ko ci gouvernement bi parce que gouvernement bi mosul jël benn projet mosul jël benn initiative jëmale ko ci assemblée nationale ba ñu dégg waxu Ousmane Sonko mooy xas député yi ak waxu président groupe parlementaire bi Yewwi bi de xas ay majorité yi nga xam ne ñoo nekk benn bokk yaakaar foofa la coow li commencé xasante boobu wax ju ñaaw yooyu ñàkk a wegante boobu manque de esprit républicain boobu mu créé maintenant hostilité yi nga xam ne épiphénomène la par rapport ak li nga xam ne moo waroon coow li mooy président Ousmane Sonko moo décidé pour ñu tas li nga xam ne mooy assemblée nationale parce que moo ko annoncé
moo ne député yi dootuñu nekk assemblée nationale à partir du 12 volonté am la Diomaye def décret yi loolu mooy les faits te loolu boo koy analyser da ngay jàpp ne président Diomaye Faye fal bi ñu ko fal wegul Sénégalais yi ko fal ndax lépp lu mu def bi ñu fi toogee ba léegi à chaque fois président Ousmane Sonko wala son premier ministre mooy wax ne lii dina am wala président dina def lii président def loolu. waa léegi honorable oui. lan moo nar a doon conséquences yi ci wàllu gouvernance jamono ji nga xamante ni tas na ko surtout. conséquences yi sont terribles li tax ma wax la ko mooy dañu nekk dans un état de droit à moins que maanaam acte bi mu posé tey mu nekk acte de parjure président de la République boo xam ne dafa joxe kàddoom signé kayit ñu toog ay fan mu dellu ca gannaaw donc président bi il est capable aussi situation politique Sénégal fu muy toll yoon bi nga xam ne ma ci la ñu war a jaar pour mu dox muy constitution ak loi et règlement mu salfaañe ko loolu lu tax ma wax la ko mooy heure bii ba ñuy am ay député assemblée nationale du voté te jamono bi ñuy toll président de la république amagul loi d'habilitation amu ko te mënu ko am parce que député yi voté luñ ko kon mënul procéder par décret di jël ay mesures yoo xam ne c'est dans le domaine de la loi kon lépp loo xam dafa nekk ci domaine de loi dafay xaarante ba ñu am ay assemblée bu bees te ñëpp xam nañ ne war nañu def une LFR parce que sañ-sañu gouvernement da koy teg ci autorisation parlementaire te amuñu autorisation pour modifier li nga xam ne mooy maanaam la loi de finance or bu ñu ko modifié wul am na ministère yoo xam ne créé nañ leen ak am na ay kuréel yu ñuy créé te amuñ ci loi de finance maanaam kenn berelu leen cër ñu leen di jox xaalis wala ñu leen di fay wala ñu war a fonctionner donc xaalis bu ñu mës a jël jëmale ko ci organes yooyu c'est illégal donc pour mu wax la ko léegi mu leer sa bopp beneen bi mooy ñëpp xam nañ ne bailleurs de fonds yi dañu am maanaam ay orientation ay bëgg-bëgg yu xam ne dañ ko décliné woon te dañ ko doon def ci loi de finances rectificative mooy wàññi subvention yi yu bëree bëri te loolu dañ ko modifié ci texte yi te du mën a amati te bailleurs yi ñu ngi téye seen 400 et quelques milliards yoo xam ne ci loolu la ñuy xaar pour mën ko génnee troisième conséquence bi gën a garaaw nag mooy budget du am ndax moment bi nga xam ne moom lañ annoncé 17 novembre pour def élection ba ñuy terminer élection yi bay installer législature bi ragal naa dinañ dugg mois de décembre or budget Sénégal d'habitude pour nga voter ko 3 mois lay soxla maanaam dañuy commencer di ko examiner depuis le 15 octobre ba ñuy terminer le 31 décembre mu mën a pare mais en quelques 3 semaines Sénégal bu fi nar a am budget dina ma jaaxal trop te loolu aussi mu ngi dépendre ci décision wu Sénégalais yi parce que bu leen fàttali ne ce sont les Sénégalais qui vont élire les députés ñoom ñooy fal ak député yi et ñii ak seen cuune ak seen reniement ak lépp li nga xam dañ ko waxoon defuñu ko bu ma gisee Sénégalais yi nan leen joxaat majorité ma xam ne dictature lañ nar a installé ci Sénégal moo tax ma yaakaar ne élection yi jëm tas assemblée taxul nga am majorité bu la wotal de tëb nañ dal ci xal def na beneen tëbin mais sànq bi nga ne budget du am dama seetaan démb maître Doudou Ndoye TFM mu ni budget dina am parce que dañuy def service voté yi ci la ñuy jëlewaat xaalis bi en attendant ñuy di voté budget bi. non loolu taxul ñu wax si budget dina am loolu kay ñëpp xam nañ ko. budget bi bu fekkee ne conditions yi nga xam ne loi moom la santaane mënuñ ko ci am dañuy wax on reconduit les services votés les services votés mooy budget bi nga xam ne mooy bu 2024 bii marché ba léegi bu Macky Sall bi ak député yi mu dàq. budget boobu ñu autorisé woon gouvernement bi ci yooyu dañuy sukkandiku mais ils ne prennent que les services votés les mesures nouvelles kenn du ko ci boole. mesures nouvelles ci budget mooy décision boo xam ne dañ ko jëloon war ko yokk ci budget daaw bi maanaam bii nga xam ne ci lañ nekk yooyu di ci bokk en 2020 donc budget bi day gotteeku. les services votés qui seront maintenus. d'accord bu garder ligne bi honorable Babacar Gaye parce que ñu ngi ak Doudou Ndoye maître Doudou Ndoye ñu ngi lay nuyu. Makumba maa ngi lay fay alhamdulilah. waaw léegi. Ndoye démb bi ma lay seetaan maa ngi dégg nga ni jërul loi d'habilitation parce que ñi ko waroon a def tas nañ leen ba pare léegi président moo fi des ak décret noonu lay demee léegi pour le budget. Budget bi moom bu dee problème budgétaire na ngeen wax budget wu déwén
parce que budget wu ren jeexagul budget wu ren 31 décembre 2024 lay jeex budget bi dem ba 31 décembre 2024 assemblée nationale bi fi nekkoon te war fi jóge tey wate na loolu ba pare kon budget bi ngeen di war a waxtaane mooy budget bi war a commencé déwén 1er janvier voilà budget boobu nag à partir de maintenant président de la République boo leen xoolee sauf erreur de ma part xool leen article 63 de la constitution jëm suuf constitution bi wax na lépp te fi ma nekk nii dama nekk si biir oto gaare oto bi yoruma constitution bi sama loxo moo tax man ma la wax détails yi mi dem leen seeti article 63 jëm suuf de la constitution wax na leen ci affaire budgétaire bi na muy demee yëpp. mais léegi honorable Babacar Gaye sànq daf ni budget du mën a am parce que assemblée nationale nekku fi. déggoo li ma la wax budget bi am na ba pare fii ba 31 décembre la. waaw mais bu ñu waxee te wote nañ ko ba pare yàgg na. bu ñu waxee budget heure bi kay budget wu déwén la ñu wax 2025 moo tax ñuy wax. wote nañ ko ba pare loolu yàgg na. loolu jeex na. fii ba 31 décembre soxlaaw ñu benn assemblée nationale pour voter budget. Sénégal soxlawul assemblée nationale pour voter budget. fii ba 31 décembre. loolu leer na bu dee budget wu ren bu dee budget wu 2024. léegi nag budget wu 2025 si la ñu soxla assemblée nationale pour préparer ko bu fi assemblée nationale boobu nekkul nag nee naa leen xool leen article 63 jëm suuf man foofu la sama wax mën a yem si biir oto laa nekk. waaw d'accord baax na. constitution bi wax na lépp nañ ko jàng bu ma àggoon sama kër yor sama constitution naa la jàngal wax la détail yëpp. non article 63 problème bi du problème budgétaire. problème budgétaire du dara. ah kay. xam nga lu compté. xam nga lan moo compté. pour man bopp président de la république def woo naa dégg bi wax. allo maître. seen yoon. waaw loolu laa considéré ni moo important dans la république. que président bi waroon na bañ a def loolu mënoon na bàyyi premier ministre am def déclaration ba pare mu xëy suba dissoudre assemblée bi mais doo ootee décret ba ñëm toog nga ñëw ne ay dem leen seen yoon ooteetuma loolu man sama président république waru ko def. démb dégg naa la nga ni Salfa ñëwul benn loi ñii wax par jour du par jour mais dafa rafetlu du par jour li ma la wax li ngay man waxuma affaire par jour je parle de morale politique par jour délit la ak crime amul Sénégal je parle de morale du délit morale du crime je parle de morale politique général de Gaulle ba muy démissionné kenn baataru ko dafa teg programme pour ñu woteel ko décentralisation mu ne boo leen ma woteelul ça veut dire que wóolootu leen ma mais waxul ne day dem yoonam ça veut dire que wóolootu leen ma bañ ko woteelul mu ne dem naa sama yoon dara forcé ko pour mu dem moral tax mu dem kàddoom morale politique la li yore réew du kayit kàddu moo yore famille réew famille la da ngay fexe ba sa famille wóolu la loolu moo yore réew sa famille wóolu la nag sa kàddu la attention bu ñuy foye kàddu man fa ma wax foofu la yem je parle de morale génn naa si droit bi si morale la nekk léegi génn naa si budget si morale la nekk voilà c'est tout. léegi kon yow jàpp nga ni président de la république fooyee na kàddu wax na ni. jàppuma dara li ma la wax dégg ngeen ko xolof la français la du ma ko waxati. bu leen ma dugal si benn détail li ma la wax olof yëpp dégg nañ ko olof yëpp comprendre nañ ko. déglul du ma ko firi. lànk naa loolu waaw léegi merci. dugaluñ bu ma waxee lu ñëpp xam du ma ko waxaat. mais dañ lay laaj pour mu gën a leer lan nga bëgg. Makumba Bey li may laaj xam naa ko waxatuma ko. waaw d'accord merci beaucoup. li ma wax nga xam ko bu baax di ma ko laajaat loolu laay bañ a dégg. non maître merci vraiment merci ñu continuer ak Babacar Gaye di jërëjëf. yaa ngi ci yoon boobu ba léegi yaa ngi dellu ginnaaw ñuy seral rek ngay encaisser quand même continuer ak Babacar Gaye Jammeh. allo Babacar Gaye. oui Jammeh foofu balaa ngay poser question dama bëgg rek leeral lu bari. ndax ngeen wax léegi. ci à propos de
ay budget dina am man député laa ñaareel ba j'ai fait li ma jàng ba ñu defal ma diplôme ma génn ci major finance publique da cee bokk kon xam naa lan mooy budget xam naa aussi liggéey naa ci pendant 6 ans yoo xam ne 7 ans presque may jiite liggéey ba di nga bu ñuy wax budget bi comme ni ko Macoumba Beye waxee budget 2025 moo tax ñuy wax waaye budget bi wax jar naa wax xam nga lu tax ndax dafa am obligation am li ñuy wax loi de finances rectificative ndax dañu modifier structure gouvernement bi créer ay structure yoo xam ne dañ leen war a jox ay financement mënuñu leen ko jox parce que changé wuñu loi bi loolu benn la ci mais pour revenir à l'essentiel Doudou ni muy wax nii principe yi dafa leer article 63 yooyu mu wax ça n'a rien à voir ak lu jëm ci budget li jëm ci budget bi loi de finance mu ngi commencé article 68 de la constitution te foofu c'est très clair li ñu wax mooy budget bi dañ ko war a déposer première quinzaine du mois d'octobre mooy bi ñu war a ubbi la session moom rek nga mën a déposer budget maintenant yi ci des yëpp ci situation boobu maanaam alinéa yi ci topp ci article 68 bi foofu dañuy wax rek conditions yi nga xam ne assemblée nationale mun na am ay jafe-jafe ba du mën a examiner budget bi wala ci 60 jours yi nga xam ne mën nañu prévoir pour examiner ko examiner wuñ ko mais jotul pare foofu la constitution bi di joxe ay leeral mais lu jëm ci budget dañ ko war a déposer 15 jours première quinzaine du mois d'octobre or Sénégal première quinzaine du mois d'octobre ren duñ mun a am assemblée nationale bu ñuy dem déposer li ñuy wax loi de finance li nga xam ne mooy la de finance initiale c'est ça la vérité et c'est ça la réalité maintenant lu jëm ci ay président am na pouvoir président amul benn pouvoir bu dul respecter la loi le président n'est pas au-dessus de la loi constitution jox na ko ay pouvoir mooy que bu fekkee am na loi d'habilitation bu ko neexee mu jël ay décret dans les domaines de la loi et le budget la loi de finances donc la loi de finances mooy rectificative la loi de finances originale et la loi de finances bi nga xam ne mooy loi de finances de règlement yëpp dañ ko teg ay sart yoo xam ne benn loi organique portant loi de finances moom moo ko déterminé président de la république amul sañ-sañ jël xaalis Sénégal wala jël impôt sax laa wax te fekk autorisé ko assemblée nationale amul sañ-sañ lépp te fekk autorisé ko assemblée nationale c'est ça la vérité donc même ñi nga xam ne tey dañoo nekk contre nguur gi fi nekkoon ku mel ni l'ancien directeur de la solde fii dafa jàng ba pare yàgg ci liggéey bi bu ngeen dégloo tey wax na leen wax bu leer le Sénégal va vers des catastrophes au plan des finances publiques pour plusieurs raisons d'abord duñu am loi de finance ñaareel ba bailleurs de fonds yi duñu am ci li ñu sukkandiku pour gouvernement bi xam ne accords yi ñu am ak ñoom respecté nañ ko or bailleurs de fonds yi ñu respecté wul seen accord dañu téye seen xaalis. mais honorable Babacar Gaye est-ce que du point de vue de la loi parce que loi ak morale ñooy daje foofu ndax président de la république rompre na benn loi wala morale la salfaañe. mais rompre loi weesuwul jël décret violé ba. moom moo jël décret convoqué la DPG n'est-ce pas jëlul beneen décret rapporté boobu décret moom mënoon na jël décret rapporté ko maanaam ne DPG du am ba pare maintenant dissoudre l'Assemblée nationale parce que yoon may na ko dans les délais qui sont fixés par la Constitution. Malheureusement moom moo jëloon décret bu kenn fàtte ne dafa jël décret convoqué la session bi nga xam ne mooy session extraordinaire. session extraordinaire jeexagul tëjagul kon session ba tey nekk en cours su buggee moom mu jeexal session boobu parce que amatuñu examen li ñu war a examiner or am na ñu war a examiner parce que moom moo fixé la date du 13 pour que ñu mën def la déclaration de politique générale bu ñu demee maintenant ba mu revenir sur la question dafa doon rapporter moom son décret avant de pouvoir dissoudre l'Assemblée nationale à tout le moins quand même ne pas suivre le premier ministre dans son refus war a dem def DPG tey li ñu ko waxee Sénégal yëpp li ñuy retenir mooy Ousmane Sonko am na ci ndam ci président Diomaye Faye parce que moom dafa waxoon le 12 dañuy assemblée bi dootu fi nekk Diomaye ne le 13 dañuy def DPG le 12 assemblée nekkatu fi le 13 DPG du am c'est ça la vérité. merci beaucoup honorable Babacar Gaye Charles Ciss mi nga doon wax sànq mi ngi nii sax ak ñun ci téléphone bi Charles Émile Ciss nekkoon directeur de la solde monsieur Ciss ñu ngi lay nuyu.